alhamdulillah bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah mbokk yi ñoo leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam waaw le temps mbokk yi dugg si donc toujours dans la série bi ma leen di proposer mooy pour exposer fenu Ousmane Sonko yi donc ma def ko série parce que dafa bëri pour mu bañ a jaxasoo te gars yi ñoom tout le temps bu leen tegalee dëgg toujours ñoo ngi wut fu ñu jafandu maanaam waxal ñoom dafa jafe pourquoi mu jafe mooy mezzo nuyu naa la melun lu tax mu jafe mooy ñoom tout le temps loo xam ne mën nañ ko exploiter pour réeral nit ñi rek dañ koy exploiter ñoom ak ñi leen di jàppale seen fans yi waa Pastef yi ak yooyu donc moo tax wax ak ñoom dafay xaw a jafe yenn saa yi moo tax il faut faire très attention ci booy wax ak ñoom te tamit may leeral ni cheikh bi nuyu nañ la di leeral ni tamit bon ñun amuñu problème ak Pastef en tant que bon am nañ problème ak ñoom bien sûr parce que ñoom ñooy toog di supporter le mal quoi ce mal appelé Ousmane Sonko mais bu fekkee ni ñoom xool nañ seen biir ñu andi keneen ku dul Ousmane Sonko koo xam ni parce que foo dem tamit am na nit yu baax xam nga du ñàkk ba am nit yu baax donc bu ñu changé ki nekk ci kaw ni Ousmane Sonko moom guerre bi dina jeex quoi mais tant que Ousmane Sonko moo ngi taxaw ci arène politique sénégalaise bi tant que moo ngi fi di wax ñun liñ ci mën ci xeex ko dinañ ko def loolu moom dama koy sama baat ca kaw man personnellement tant que Ousmane Sonko moo ngi ci arène politique sénégalaise bi li ma ci mën ci xeex ko dinaa ko def dinaa wax nit ñi li ñu naan waslu ak waslu waree ba def suñu devoir ci combat loo xam ne ñoo ngi koy def depuis plus de 30 ans def naa ci loolu ngeen ñu xamee du dëgg am na ñu bëri ñoo xam peut-être ay xale lañu mais def naa dañu fekk ñu si combat depuis Abdou Diouf depuis jamono Abdou Diouf ñoo ngi xeex de manière désintéressée xam nga jéemuñu nekk député jéemuñu nekk chef de quartier jéemuñu bokk ci benn parti politique suñu rôle la ñu continuer di jouer di ko assumer mooy le rôle de sentinelle rôle bi ñu mës a jouer ci lañ nekk jamonoy BMJ Rapadio ba léegi même avant boobu jamono yi ñuy nekk gréviste et tout def naa ci rôle boobu lañ nekk ba léegi donc ci la ñuy sax ba incha allah di ci ut ay tiyaaba tamit parce que xeex le mal yàlla dafa rëbb ñi semer le désordre sur terre te dañoo jàpp ne Ousmane Sonko ci ñi semer le désordre sur terre la bokk tey nag dañu ñëw pour indil leen yeneen fenn Ousmane Sonko yi c'est-à-dire exposé di ko exposé ku mu neex nag li ñu waxoon rek la ñuy waxaat ku mu neex nga nangu kenn moomu fi kenn quoi on est en démocratie ñun peut-être jaar nañ ci jamonoy soppi topp Ablaye Wade aveuglément bu lu mu kii baax na ñu topp ci soppi am na ñoo xam peut-être tey ci loolu lañ toll donc on peut les comprendre ok on peut comprendre parce que jaar nañ ci right mais quand même suñu job mooy ñëw wax nit ñi Sénégalais lii mooy réalité bi surtout pour postérité bi la pour génération future yi parce que histoire boo gis dañ koy raconter après lépp lu am ci événement incident ci jamono après dinañ ko raconter ji suñuy sëtaati sët élage ba nañ ko raconter suñuy génération future yi donc ku nekk da nga si war a jouer benn rôle xam nga un mal bu amee taxaw ci réew tamit xam nga du Ousmane Sonko rek mooy le mal xam nga ay mooy dañoo bëri du jeex xam nga mais moom c'est que dama mësul gis ci histoire politique sénégalaise am ko mel ni Ousmane Sonko loolu amul quoi xam nga amul c'est pas possible donc tey ci lan la ñuy wax tey mooy contradiction mi la ñuy continuer ba léegi keroog def na benn sortie bon naa ñëw suba incha allah nañ defaat beneen ak kii chaque fois ñoo di indil rek ay contradiction léegi am na vidéo yoo xam ñëpp ko seetaanoon defe naa mais daf ci am loo xam dafa rëcc Sénégalais yi xam nga parce que focaliser wuñ ci entre parenthèse balaa may egg foofu damay fàttali waa Walfadjri journaliste Walfadjri yi ñi jàkkaarloo woon ak Ousmane Sonko xam nga Abdoulaye Diakha bi namm naa la mon frère kii c'est combattant la moom macha allah depuis le début avant Y'en a marre kii moom ñoo taxawal ay suñu laay l'idée de Y'en a marre après malheureusement bon moom macha allah respect mon frère xam nga namm naa la donc les journalistes sénégalais ay ñi nekk Walfadjri journalistes yëpp sax ñi liggéey ci média yi bon
war ngeen xolaat seen bopp quoi parce que boo leen toogee ñun suñu liggéey du journalisme ñun demuñu ay sesti quoi yéen a choisir dem sesti pour ne journaliste ngeen nekk donc man mënuma comprendre ngeen jàkkaarloog Ousmane Sonko mais muy baladewu seen kaw quoi donc lenn mooy da ngeen dicté préparé la da ngeen surtout waa Walf keroog ñi mu jàkkaarloo woon avant muy kii parce que déjà passeport bi kan moo ko ne bon war nañ ko poser ay questions ci passeport bi lu tax mu war a ëndaale benn passeport lu tax mu war a lu tax loolu quoi passeport bi nit quand même booy dox xanaa ngay tukki mais passeport quand même xanaa mu jàpp ne way on va me poser des questions par rapport à cette histoire de passeport donc mu préparé ko bés ak babs right loolu moo mën a nekk donc gars yi à part loolu mais bu nekkee yéen def leen job bi ba ñun ñi nga xam loolu du suñu job ñuy poser les bonnes questions yi nga xam ni qui véritablement mérite des éléments de réponse war ngeen rus quoi yéen parce que ci loolu ngeen di fayeeku ñun loolu du suñu job te tey dinañ poser question yu pertinente yi ngeen war a poser série yi may def nii c'est pour juste ngeen li ngeen waroon def ñun ñu koy def quoi comme ça gàccaray leen quoi yéen li ngeen dundal seen famille nga xam ni presque ay riba ngeen dundal seen famille parce que def leen seen job Walfadjri moom Moustapha Diop le corrompu là ñun xam nañu quoi Moustapha Diop mooy ci conseiller en communication yu Ousmane Sonko yi la bokk est-ce que loolu wax ngeen ko Sénégalais yi ok dafa mel ni rek ay ñoom maître Bamba Cissé ñoom maître Bamba Cissé ni ñu nekk ay avocat Ousmane Sonko mais bien avant moi j'ai les correspondances samay échange man ak maître Bamba Cissé bi may kóol naa ma pour ñu jàppale Ousmane Sonko moom xam nu baax li may wax maa ngi fii affaire yaa ngi fi WhatsApp suñu waxtaan man ak moom mënuma comprendre maître Bamba Cissé comme affaire capitaine Touré bi la rek c'est des corrompus c'est des gens qui sont là mais toog teg seen tànk ci dëgg quoi di fen di nangu Ousmane Sonko di fen peuple bi mais bi ñuy xamante ci dëgg la ñu xamante bi ngeen may interpellé naan wooye jaayef ay fans lañ depuis da jamonoy rapajo ci dëgg ngeen ñu xamee woon quoi moo tax ngeen nekkoon ay fans quoi moo tax ngeen màgg nekk ay avocat nekk lu leen neex mais ci dëgg ngeen ñu xam quoi ok donc da ngeen ñuy respecté quoi comme ay maître Bamba Cissé gis naa démb moom moo bind signé affaire mais ci ay fen nga taxaw ci ay fen nga jàppale Ousmane Sonko maître Bamba Cissé sama correspondance man ak yow moo ngi fii boo bëggee mën naa ko balancer nit yi boo jëmee wax pipe ma balancer ko nit yi parce que vous êtes en train de sacrifier toute une génération toute une jeunesse ngeen di sacrifier yéen vous êtes là vous êtes des avocats vous faites de l'argent c'est l'affaire baax na ok whatever mais est-ce que yéen a ngi xalaat jeunesse bi ngeen ñun bi ñuy rap yéen di leen conscientiser ay pauvre ngeen woon tey ngeen nekk ay avocat donc lu leen neex ngeen def di taxaw ci fen quoi Ousmane c'est un menteur xam ngeen ko mais pourquoi ngeen ko ne di jàppale fenkat est-ce que vous voulez qu'on vous respecte là nous n'allons pas vous respecter démb ay kii bi yow yaa signé maître Bamba si yaa signé communiqué mais da nga ma woo yow yaa ma woo bindal ma message moo ngi fii ku bëgg ma yónnee ko ne ma nañu jàppale Ousmane Sonko maa ngi doon wax ak Ousmane Sonko exactement lii nga ma wax nga ne maa ngi doon wax ak sànq rek maa ngi wax Ousmane Sonko ñuy wax say wax pour ñu jàppale la wallahi moo ngi fii ku bëgg ma yónnee ko maître Bamba Cissé doo ko weddi ñeme woo ko weddi man ñi xamee wuñu ma fen quand même ku ko weddi ma yónnee léegi correspondance bi man ak yow moo tax keroog bi may attaqué Sonko rapidement nga may woo dafa ni benn ngaak ngay waxal quoi di woote di jéem a neexal mais arrêtez de combattre de jàppale le mal Ousmane Sonko est un mal pour ce pays là pour seen intérêt personnel moo tax ngeen di koy seetaan quoi muy def lu ko neex nan ay avocat ngeen mais avocat moo nëy yéen faalewu leen Sénégal quoi faalewu leen Sénégal seen bopp ngeen faale bu leen kii gars yi leen tàcc fii ngeen di sonal nit yi mais képp comme ni ma la ko yàgg waxee képp ku mës a diil ak man après nga dugg ci ay fen man naa la exposé quoi parce que peuple bi moo ma la gënal dëgg moo ma la gënal quoi yéen ñëpp nag laa wax képp ku wax moo tax il faut ngeen faire très attention ci képp ku may approché pour ma jàppale la ci ay politique wala whatever fen xam naa di ngeen ma daw c'est clair parce que man dama lay exposé ku may àndal ci dëgg laay ànd ak yow quoi du ma ànd ak ci ay fen te ci ay fen ngeen nekk Ousmane Sonko ngeen koy jàppale muy fen quoi di nax peuple bi di nax ay boy yoo xam ne ils ont faim ils n'ont rien compris moo tax ñu nekk fii dañu dem boy yi léegi dañu toog sax ba naan ok léegi Sonko lépp lu mu def baax na ñun bëgg nañu mais c'est des victimes boy yi ils n'ont rien compris c'est des boy bu la ci gën a pauvre koo ci yónnee 50 000 léegi mu bàyyi Sonko topp la loolu dafa leer koo ci yónnee 50 benn 100 000 francs léegi mu ne la waa grand jaayef waa nu c'est que xam nga rek génn ci parce que li sama gars yi sama xarit may sa di wax kuy lab boo ko tàllalee paaka sax daf siy jàpp en fait loolu mooy situation bi léegi nañ déglu Ousmane Sonko
ah ñu ñëw nag benn dernière vidéo bi gis nga bii nii moo ci am solo 3e vidéo bi bii ci kaw rappel la rek pour ngeen comprendre ok déglu leen. xeetu saay-saay bu ne ma nga ca bu leen jàpp rek ni saay-saay yu politiciens yi la saay-saay bu mbubboo diine mi ngi ci dégg ngeen barki démb kenn kuy wooye boppam kilifa diine nga xam ne peut-être ñi fi gën a jeune duñu xam histoire am waaye ma fàttaleen ni moo fi créé woon parti bu tudd Hizbullah ne day jël nguur gi par force imposé diine ba Senghor tëj ko kaso mooy koo xam ne su demee Iran ne leen chiite la mbëkk leen ñu jox ko ay milliards mu daw bu demee Arabie Saoudite ne leen wahabit la mbëkk leen ay milliards ñu jox ko xaalis mu daw bu demee ci Xadafi ne ko yow sëtu yonent ga man sëtu yonent la mbëkk fa ay milliards daal di ñëw toog mooy koo xam ne lu musa nekk complot ci Afrique ak lu musa nekk complot ci Sénégal loxoom a nga ca boo demee ci livre bi Abdou Diouf bind mu ngi fay nettali bi mu demee Niger di fa def yëfu saay-saay ba ñu jàpp ko fa torturé nañ ko fa lakk nañ fa ay affaire am. ok kii Ousmane Sonko kan lay wax Ahmed Khalifa Niass lay wax ok donc kii amul benn amour pour amul love quoi li ñu ay got no love pour Ahmed Khalifa Niass bu ko quoi dafa gis comme un mal quoi boo xam ne dañ ko war a exposer n'est-ce pas moo ko jaral ni mu ñëw mais wax ko wax yu ñaaw yi quoi benn pas kilifa pas nga taxaw ci mboolooy xale yu ndaw taxaw nga taxaw di wax ba ay bagage xaw ma lan di wax ay wax yu ñaaw teg ko ci benn mag quoi yàlla weer la weer bi mooy lan après qu'est-ce qui s'est passé maintenant ba war ko jaral te loolu la ñuy question boobu la ñuy répondre parce que journalistes yi question boobu ngeen ko war a poser yéen waa Walf seytaane yooyu ah mais question boobu ngeen war a poser raxu Ibou Ndiaye boobu laa booy Big Town xaw ma lan booy Pam Ndiaye xaw ma lan booy bu leen ñu fontoo quoi sama rek ok bu leen ñu fontoo alright xamal nañ Big Town ok kenn ñun formé wuñ leen ci loolu yaroowu leen ci loolu Big Town parce que grand Big Town ngeen dëkk ko ñu Iba quoi ok yaruñu leen ci ay fen bàyyi leen li ngeen di def booy loolu bàyyi luñu leen héritage boobu Big Town booy ok mooy booy Pam Ndiaye la xaw ma lan tu es devenu un grand mytho quoi xaw ma lan la moo leen dal booy mais du héritage boobu lañ leen fa bàyyil quoi ok lu mu njàng booy xam nga fi ngeen yaroo beneen dimension la woon quoi ok ngay respecté léegi pour revenir ci Ousmane Sonko lan moo xew ba mu war ko jaral après li mu wax ni yëpp mais mu dellu seeti Ahmed Khalifa Niass quoi mais lan lay nëbb tey dinañu répondre ci lan lay nëbb tey loolu dina leer quoi maintenant xool leen ko fii ki doon wax léegi mooy waxaat ni Khalifa Niass ak waa këram yi fi nekk yëpp soxna mu ak ñi mu àndal ak yaayu Cheikh Ahmadou Bamba ak collaboratrice bi ak it sama jumeau ki ma Marcel nga xam ne moom déplacé wu na fan yi la ñëw ba kër ga boobu lii lépp eggagul fii di nuyu sa collaborateur yi ñoom fay moom. anyway pour mu bañ a gudd ku bëgg kii vidéo bi mën nga dem moo ngi online right nga Dakar Buzz maa ngi jégalu ndax ci yéen laa ko àbboo quand même ci waa Dakar Buzz ok di leen ci remercier jégalu Dakar Buzz ok donc c'est clair quoi ku bëgg kii na nga dem nga xooli ko li mu wax yëpp ñu bañ a kii donc même Ahmed Khalifa Niass bi moom moo ñëw traité astafurlah Ousmane Sonko moo traité astafurlah de tous les noms d'oiseaux après qu'est-ce qu'il fait après mu dem seeti ko mel ni du moom quoi mais kañ la ko seeti ci ban timing bi la ñuy xool quoi timing bi mooy kañ bi après affaire Adji Sarr bi amee événement yi am donc bu affaire Adji Sarr bi amul woon mais day continuer mais di wax la même chose ci Ahmed Khalifa Niass c'est ça qui est clair maintenant loolu yëpp garaawul parce que xam naa Sénégalais yi dañu ñëw après ne way non jullit ak mbokk xam dañoo am suñu esprit bu xaw waane tuuti boo xam dañu naan non diggante jullit ak mbokkam après nangam léegi nag déglu leen Ahmed Khalifa Niass lii mooy wax ji lii. Sonko gannaaw bu mu fi ñëwee mu nekk lu public journaliste yi fekkee ko ñëwaat na fi ci ñëw boo xam ne moom kenn képp a ànd nëbbuwul diggu bëccëg 13h la gaare fii dugg fii am na beneen appartement ci biir kër gi fu may wax Casamance. mu ñëw fii ñu toog waxtaan nañ fi lu mën ñetti waxtu te boobu ci boppam
mi ngi may dégg certainement nee na ma yow rek yaa ma doy pour wax sama diggante ak Macky Sall. non lii dañ koy bamtuwaat déggu leen. te boobu ci boppam mi ngi may dégg certainement nee na ma yow rek yaa ma doy pour wax sama diggante ak Macky Sall. ok mu ne Ahmed Khalifa Niass yow rek yaa ma doy pour wax diggante mag Macky Sall quoi donc moom dafay dem Sweet Beauté comme li ñuy wax fii États-Unis un peu France di ngeen seetaan film yi right bu benn crime amee gisee bande yu jaune yooyu ñuy teg do not cross no crossing whatever xam nga mooy fi lieu de crime bi amee lieu de crime bi bu fa kenn dugg n'est-ce pas loolu la tant que ñoo ngi mën a enquête bi donc Sweet Beauté bi affaire bi amee lieu crime bi fi mu amee Ousmane Sonko avoué na ni moom moo ngi woon sur les lieux du crime parce que après la ni nan la demee dafa ñëw ne waaye dama naan man dem ma woon mais gars mi ñoo ko ne attention sa téléphone gars yi mën nañ la trace mën nañ xam fi moo tax mu daw rek loolu moo tax Diomaye Faye gis ngeen Diomaye Faye ah Bassirou Diomaye Faye lan la wax moom moo génn mu ne Sonko sport la xam ak lan mësul dem Sweet Beauté te Diomaye Faye nii lañ def ñoom ñaar après Sonko nag soog a ñëw ne waaye moom mësta dem Sweet Beauté léegi moom egg na les lieux du crime mook ñoom Adji Sarr li fa am ñoom ñaar la bu demee ci yoon dina leer quoi ok maintenant affaire bi dafa simple loolu am na nga woote mortal combat quoi ne boy non Macky Sall la quoi nga woote mortal combat mais ay boy dee ci quoi nga pare loolu mais nga seeti ay Ahmed Khalifa Niass boo xam tous les noms d'oiseaux après nga ñëwaat nga ni Ahmed Khalifa Niass sama diggante ak Macky Sall yow yaa ma ci doy quoi pour arrangement quoi donc da nga sacrifier boy yi quoi da nga yow nga woote mortal combat après nga jaar ci suuf mais dem seeti Ahmed Khalifa parce que jommi nga te ci loolu lay dox ba léegi ay nekk Sonko dafa soxla nekk maire Ziguinchor Sonko moo tax Yewwi Askan Wi gagné bu doon moom Yewwi Askan du ñu am dara ñoom Barthélemy quand même ils l'ont utilisé mais c'est Ousmane Sonko moo tax ñu gagné mënoon na del mairie de Dakar mënoon na ñëw jàppale bañ a nekk sax maire mais pourquoi mu yut ay bouclier boobu ba léegi yu ko protégé depuis ñoom Ahmed Khalifa Niass est-ce que réfléchir ngeen ci ah non nañu waxante dëgg il faut que jeunesse boo leen déggee baax na boo leen déggul seen affaire la gain bi c'est un manipulateur un menteur quoi te bu jour procès bi jotee ah bu fi kenn wax ay montage bu fi kenn tudd montage man loolu laa wax quoi te tamit dañuy wax Macky Sall yow yaa nekk su président réew mi quoi Macky Sall Ousmane Sonko ak Adji Sarr mënuñu libre ndoo ci dëkk bi quoi c'est pas possible 14 xale dañoo dee ñoom ñaar mënuñu libre dans ce pays là di vaquer à leurs occupations Adji Sarr sax moom bon dañ ko xaw a kii whatever moo mel ni gel la nekk whatever ah mais Sonko di dugg fu ko neex di génn di baladewu di kii mais il faut que procès bi am il faut que les Sénégalais soient élucidés par rapport à ce mystère là bi amoon ci biir Sweet Beauté autour de Sweet Beauté te ñëpp xam nañu Sweet Beauté lan moo fa këru lan la quoi léegi nag comme li ñuy wax rek xam nga gars yi dañoo nekk si benn ñàkk jom quoi laa koy tuddee booy surtout booy jeunesse bi léegi mais lan moo leen dal yéen dañ leen di kii xoolal dañ leen tagal benn affaire muy preuve de léegi xam nga lan lañ génne léegi ah non ñun xoolal da ngeen di sonal seen bopp rek ñun moom Sonko la ñu wax waxuñu loolu ay argument dañ leen di andil ne gars bi lii la def quoi déggal leen lu leer nañ mais au lieu ngeen ne non deful lii de parce que lee la non xam nga la ngeen di mujjee mais ne oui en tout cas ñun lu mu def baax na ñun moom la ñu gëm mais vous êtes malade moom ngeen gëm yéen xam ngeen Sonko yan dil la teg ak MFDC yéen jour boobu noonu yéen gis ngeen booy génne woon gën yi ngeen defa ne ñooñu ay booy Grand Dakar Thiaroye Pikine Guédiawaye lañ ah la moo tax ñemewul prononcé wu ci booy yi ñu jàpp mooy les rebelles yi ñu jàpp laa lu tax ñemewul si prononcé wu amin astafurlah militaire sénégalais yi ñemewul woon défier waa MFDC te loolu épisode bii di ñëw damay ñëw ci loolu laay ñëw Casamance mooy épisode bii di ñëw ba chapitre 3 bi ci Casamance lay nekk quoi fii ak suba wala gannaaw suba ba ma amee jot incha allah ok pourquoi ñemewu ci prononcé wu ah mais gain bi day ñëw ahlu sunna wal jamaa la bokk benn instant moo doon président AMS mais toog jàkkaarloog sëñ Muntaxa di ko fen fukki xale yi day fukki ay murit lañ ay yéen lañu yaakaar aduna ak alaxira ah mais Baba Aïdara maa di j'ai l'audio fii Baba nëbbatuwul quoi bien sûr moo tax mën naa ko partager parce que moom nëbbatuwu ci
mu ne ma Matar man bu ma gisee Ousmane ku bëgg ma yónni ko quoi Baba jox na ma permission bi mu ne Matar man bu ma gisee Ousmane Sonko naan dafa am sëriñ man damay jaaxle parce que bi mu génnee livre solution xam nga moom Baba Aïdara moo ko jox information ci livre solution bi moo boo ko jox lépp parce que dafa trahir Baba Aïdara parce que y avait un certain temps là boo njëkk a wax Baba pour ñu bind ci affaire kii bi affaire pétrole bi après Baba jox ko Sonko moom mu yoxosu Baba génne affaire ñoom ñaar ñu daje mu naan ko waaw xam nga rek yéen Amérique da ngeen a busy quoi moo tax xoolal ma mujj génne affaire bi nangam you know mais li ci am solo fii mooy le fait que muy mais lu ko neex la yàq tarixa yi la ba tagal mu njaa ne dafa am sëriñ mais ñëpp lay utile donc cocktail yi explosif yi kii bu faluwee nan lay gérer ñoo ñëpp nu muy gérer MFDC bi mu boole ko nan lay gérer moom ahlu sunna nan lay gérer murid yeeg laayeen yeeg kii boo seet leen ñu bëri waxuma ñi noppi de tey Sénégal ñi wuyoo ahlu sunna wal jamaa ñi ma ci waxal ñi ci affaire Sonko wala ci groupe yi ñi ma ci xëccoo ñëpp ahlu sunna lañ bokk ñiy jàppale Sonko tey ba tey ñi nga xam ne ba tey ñoo ngi jàppale Sonko ñoom ñëpp ahlu sunna lañ bokk waxuma nag ñi nga xam ne dañoo neutre waxuñu ci dugguñu ci affaire politique waxuma ñooñu mais ñi ciy wax ci politique ñoom ñëpp xoolal fen yu leer nañ ñu gëmm ci te ñoom ñoo naan ñun alxuraan ak sunna lañ gëm léegi nag ñooy leen mais yéen man da loolu laa indi wax ne mais yéen amul leen loolu fi doon may suuf yi chaque jour ngeen dal ci kaw murid yi amul loo leen dul lu ñaaw loo leen dul wax murid yi mais comment se fait-il que maintenant ngeen di dal ci murid yi Sonko toog ne sëñ Mountakha yéen lañu yaakaar àdduna ak alaxira mais ngeen ne non non njuumte la woon quoi njuumte la woon après ñu bàyyi mu jàll quoi mais yéen vous n'avez jamais été aussi tolérant avec les soufis donc peut-être qu'il y a un agenda quelque part donc cocktail yooyu moom mu dajalee après moom yéen bu Sonko parce que man li ma jàpp mooy peut-être da ngeen waxante seen biir nga ñu jàppale Sonko bu nekkee kii sunna nekk ci Sénégal après ñu mën a am doole ci tarixa yi ñu mën a peut-être loolu ngeen waxante seen biir te bu loolu bu amee mais fitna la biir Sénégal donc Sonko seytaane la quoi benn seytaan bu mag la boo xam ni mais luy jaxase Sénégal ay cocktail yu bëri la dajale quoi pour nëbbatu ci affaire Adji Sarr pour procès bañ a am quoi mais c'est clair kan moo ko mën a teggi loolu kan c'est trop clair que game bi he's playing games dafay play ak yéen fu nekk li mu doon li mu wàccu woon yëpp lekkaat na ko tey jii moom moo doon wax système xam nga da ngeen ko muy créer Ahmed Khalifa mu ne système bi du politicien yi am na ñoo xam ni nangam mais système boobu ñooñu les moteurs du système mais après ñoom ngay dem seen kër ba nëbbatu yow kese nga ànd ak délégation de après nga nëbbatu yow kese nga dem seeti Ahmed Khalifa Niass nga ni ko non yow rek yaa ma doy ci sama kii ak Macky Sall ay négociation mag ay deal mag Macky Sall whatever lu mata rek yow rek yaa ma ci doy mais soyons sérieux là beneen bi ma leen di tegal mooy bi Sonko nee na chaque fois dafay xeex waaw tubaab yi nii dégg ngeen ko bandi lu bi quoi parce que populisme lay dox chaque fois day bandi lu chaque fois day ñëw ne non tubaab yi nangam di créer tubaab yi tout le temps right mooy l'impérial occidental comme ñun ñëpp ok tout le temps il est dans ces histoires là maintenant gars yi déglu leen ko fii quoi. di am fi défense enquête indépendante ñi wax nag ni ñu ngi déposer une plainte auprès de la cour pénale internationale parce que lii c'est des crimes contre l'humanité te ci nguuru Macky Sall la xewee parce que lii di am fi défense enquête indépendante ñi wax nag ni ñu ngi déposer une plainte auprès de la cour pénale internationale parce que lii ok c'est des crimes. nan ngay ñëwee nga ni yow da nga engagé wu ci xeex bi tu es un panafricaniste afro-centre whatever ok yow nga ñëw nga ni da nga am problème ak Macky Sall quoi nga ni Macky Sall est une marionnette des occidentaux tubaab yi ñu nekk fa ànd sàmm jikko yeeg yooyu yëpp ñu ne non tubaab yi ñoo nekk ci ginnaaw ok yow léegi boo amee problème ak Macky Sall yow nga ñëw nga dem Sweet Beauté Macky Sall yóbbuwu la fa quoi yow yaa fa yóbbu sa bopp ngeen am problème yéen ñaar nga woote mortel combat ay xale de ok mais léegi dañu porter ji plainte ok d'accord na pour affaire bi leer benn arbitrage bu neutre leer mais fan ngay porter ji plainte mais yow mi taxaw naan système nous avons un problème systémique le problème système bi la système bi fan la commencé c'est pas l'Occident c'est pas l'impérialisme français
c'est pas l'impérialisme occidental. Maintenant boo amee problème Macky Sall mais non dañu dem ñu porter ji Macky Sall auprès de la cour pénale internationale mooy CPI quoi. CPI bi nga xam ne ñoom Bensouda fi ñu nekk nga am ay marion dañ leen fa teg CPI xam na lañ ko teg pour ñuy juger président tiers monde yi kese président pauvre yi nga xam ne jalgati nañ kooku africain bañkat koo xam ne yow mais panafricain ba fa nekk sa dret yow di nga ñëw nga am mais tu acceptes le paternalisme occidental quoi ah yow bu nekkee moo ngi sa dret bu nekkee ay wax la comme moom c'est le cas day wax rek li muy wax gëmu si dara loolu moo tax muy contredire boppam te du ko yëg parce que lii contradiction la quoi par rapport combat bi mu ñuy jéem a gëmloo c'est une contradiction mënoo ne Macky Sall est une marionnette des occidentaux maintenant Macky Sall bu déconné mais da ngay dem chez le marionnettiste pour boole ji Macky Sall mais tu n'as rien compris de notre combat da ngay wax rek mais cuune nga quoi xamoo li ñuy xeex lan la da ngay nekk di réeral boy di fen rek di réeral boy Ousmane Sonko nii ngeen fi defoon jour boobu je me rappelle affaire pétrole bi nii lañ fi defoon bi ñoom Baba Aïdara fii taxawee xeex affaire pétrole bi c'était la même chose gars yi ne ñoom Ousmane Sonko ci la bokk ñoom ñëpp ah ay ñoom gars yi fii man ma ne mii c'est pas des leaders ils n'ont rien compris gars yi ñëw ñu bind dañu bind lettre quoi au niveau de quelques les instances internationales yi nga xam ni bi ñoom waa OTAN bi ñuy rey Kadhafi ñi ko rey woon quoi ñi taxaw di seetaan wala ñi ñëw xam li ma la xam ngeen situation bi nan lay demee ak ñooñu mais marionnettiste yi quoi ñu ne non dañu dem ci marionnettiste yi pour boole ji Macky Sall affaire pétrole quoi pétrole boo xam ne après ay Total lañ koy jaay ay Cosmos ay njaay boo xam gis ngeen ce qui s'est passé avec ñoom côté njaay mi li indi ay Auchan ak loolu ay contradiction sur compte ñoom ñëpp ñu nangu affaire bi gêné wu leen quoi li ma leen di wax nii ça fait presque ay 8 ans ou 10 ans de cela mais gêné wu leen ma ni mais ñii ils n'ont rien compris quelque part c'est ci seen subconscient mais ils acceptent le paternalisme occidental donc nan ngay ñëwee nga ni yow da ngay créer Macky Sall mais CPI ngay dem quoi cour pénale internationale quoi boo xam ne ñoom rey nañ fi Kadhafi rey nañ fi ay ñu président yu bëri ay ñoom kenn jugé wu ci kenn ok jugé wuñ ci kenn Gbagbo fii lañ ko jàpp yóbbu ko tëj ko foofu mujjul fenn ok mais xoolal ñoom Bush def nañ lu gën a graaw loolu ñoom Sarkozy la gën a graaw la ñu def mais CPI kenn woowu leen fa yow nga ni leader nga Afrique ngay xeexal yow leader nga quoi yow nga ni donc ça te dérange pas quoi nga ni ngay wax waxu dof yi quoi non déggu leen waxu dof yi le gars là kii parewul kii cuune la déggu leen waxu dof yi dégluwaat leen. défense enquête indépendante ñu wax nag ni ñu ngi déposer une plainte auprès de la cour pénale internationale parce que lii c'est des crimes contre l'humanité. donc moom il accepte mais dafa légitimiser mais CPI daf ko mais kii war a nekk seen président non sincèrement quoi waxuma nag ñi nga xam ne ñoom seen bopp yi mooy loolu parce que tamit li yëpp ñoom Macky Sall depuis ñoom Abdou Diouf ñoom Senghor li yëpp booy ni ñu mel nii mais yéen la quoi c'est vous qui avez créé ces boys là yéen a leen créé parce que bi ngeen taxawulee ci système éducatif bi le programme scolaire pare pour subconscient xale yi ngeen préparé ko pour ñu xam lan mooy seen rôle face aux institutions lan mooy lan la seen société di xaar ci ñoom en tant que victime de l'esclavage de la colonisation du néocolonialisme tegu leen système yu baax yéen Macky Sall Ablaye Wade Senghor yéen ñëpp moo tax booy yi mel ni ñu mel ni lépp ay conséquences la même lii Sonko daf koy wax xoolal même ponkal yi ñaata tey xool leen autour de lui xool leen non regardez autour de lui xool gis nga lii ñaata nit ñoo fa toogoon des soi-disant intellectuels ñoo fa toogoon autour d'Ousmane Sonko est-ce que am na sax kenn ku koy gàgganti donc tous ces gens yi toogoon autour de ay nulaar lañu xamuñu lan mooy enjeu yi xamuñu combat bi la ñoom ñëpp seen subconscient ay kopp moo fa nekk programme yu bon moo fa dugg parce que à cause d'un mauvais système éducatif ok loolu mooy le problème donc ñii les intellects traîtres là on les appelle les intellects traîtres ñi nga xam ne ñu bëri parce que loolu moo nekk si médias yi moo nekk un peu partout c'est des gens qui n'ont rien compris de Afrique lan moo ko ciy génne lan moo war a nekk le vrai combat de l'Africain fan lañ ko keppee nan la ñu war a préparer les générations futures lan la ñu war a dugal ci seen subconscient yi ñan war a programme la ñu war a kii en boucle tey moo tax xoolal tey booy ñu créé après bu booy Sonko yi saaga ngeen bëgg si am problème ñun ñëpp la ñu am ci problème mais mënuñu ci am problème parce qu'on a créé des monstres quelque part Macky Sall c'est vous qui avez créé ces monstres là
noo leen di naxee mooy tabax ay stade ngeen leen di naxee tabax ay kii ngeen leen di naxee ay loo xam ne xoolal nit dañ ciy teg loxo lépp loo ñu naxee peuple mooy lu ñu mën teg loxo ay non gars bi liggéey na tabax na indi na benn train quoi mais train xel yi nag pourquoi train xel yi liggéeyu leen ci pourquoi liggéeyu leen non gars bi defar na non tali yi bëri na de mais tali xel yi nag ku bëgg dimbali les générations le mal est tellement profond que instant bi la route qui mène à la destination kese la ñu war a kii mais destination bi du ñun donc gars yi dañu war a xoolaat destination bi ñu xool école yi déjà ay école am benn kii boo xam école yi ay mbaar quoi ba pare xool mais kenn ñemewul laal le système éducatif man loolu mooy sam problème quoi le programme scolaire kenn ñemewu ko laal quoi par exemple la pensée Cheikh Anta Diop am na yu ma d'accordul ak moom bien sûr mais quand même puis majorité ay waxam mais je suis entier lii c'est bon pour l'Africain quoi quelque part bien pourquoi d'accord ma parce que vous voyez les kémites là ñu si gën a bëri fa la ñu réeré parce que ñoom ñëpp ay talibé Cheikh Anta Diop lañu donc foofu la Cheikh Anta Diop par rapport à son discours foofu bon laa ci d'accord ak moom mais quand même sa pensée dañ ko war a jàngale de manière équilibrée dañ ko war a jàngale ci école sénégalaise yi mais waxoon nañ ko fi est-ce que def nañ ko ah le vrai histoire au Sénégal mais est-ce que ñoo ngi koy jàngale mais non vous avez créé des monstres boy saaga nday la ñuy def da ko ne xam seen yoon même boy sax ñu ñëw Coupe d'Afrique bi ñu naan Macky Sall baal ñu de Sonko seytaane bi moo ñu jaxase ak yow mais même boy yi ñooy ñëw tey di jël ay gaal di dee ci àll bi même boy yi quoi même boy yi la ñuy woote Bercy ñu bàyyi seen farata yi dem Bercy même boy yi la yenn sëriñ yi di nax yi même boy yi la politiciens yi di nax même boy yi la ñëpp di nax quoi donc mais le mal est trop profond en fait mais pour revenir Sonko il n'est pas qualifié pour diriger Sénégal quoi ku ko bëgg baax na ku ko bëggul gis nga képp ku fi jàppale Sonko ba mu jël réew mi muy kii fi dara wallahi man li ma xam li ma jàpp laa wax de di nga lay ak suñu borom di nga layoo ak suñu borom man loolu laa xam mooy amin di nga suñu kanamu borom boo taxaw jour jugement dernier non borom bi dina teg ci yow ay je sais même pas bëgguma sax dugg ci parce que yëfu borom bi la mais di nga amel ak toute une génération man loolu laa xam ci mbir mii nii donc lii mooy épisode 2 bi suba wala gannaaw suba dinaa ñëw ci beneen épisode par rapport ak fenu Sonko yi maintenant bii pas ci Casamance lay nekk ñu démontrer leen waa ji mais ay yow yu inadmissible quoi lu inadmissible par rapport ak moom quoi nuyu naa leen ñëpp sama gars yi jaajëf